salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ye adunya, yamra kengedaro, nat na feki. 91 bi crise golfe bi amee te mooy bi Iraq dalee ci Kuwait te àdduna bi def benn coalition internationale pour dal ci Iraq Sénégal gi sax yónnee woon na ci ay soldats seen 92 soldats desoon na ci ñu ne dañ doon aji Makka daanu ci yoon bi 1991 boobu appel islamique mondial boobu désigné woon na fukki nit ak ñaar pour ñu tourner ci ñi séq problème bi waxtaan ak ñoom fukki nit ak ñaar yooyu kenn ci doon nit ku ñuul moo doon Serigne Moustapha Sy kenn ci amuloon 40 ans moo doon Serigne Moustapha Sy ñii coow tey anañu woon booba ñoom mel na moom moo ci doon nit ku ñuul moo ci amuloon 40 ans ba ñuy tourné ba àgg ci Saddam Hussein Saddam bi nga xam ne moo tax booba jamono George Bush nelawatul muy George Bush père bi jiitu woon Bill Clinton moo taxoon roi Fahd nelawatul moo taxoon Jaabir nelawatul moo taxoon Moubarak nelawatul Serigne Moustapha Sy ne li ñu waroon a jëkk a seet mooy ñoom ñii ñëpp nu leen yàlla di nattoo ci benn nit rek mooy Saddam Hussein ba ñu àggee ci Saddam moom Serigne Moustapha Sy mu jàkkaarloo ak Saddam ne ko Saddam lii nga def nii ndax bëgg a siiwat rek moo tax nga def ko mu ne ko bu dee bëgg a siiw rek jaru ko pour rajo desul télévision desul journal desul ñëpp naan Saddam Hussein bu dee lool kese la jaru ko mu ne ko la ndax da ngaa bëgg ñu ne nganda nga mu ne ko am na ca Sénégal góor gu ñoo wax Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu ne hunaka rijalun yasnauna at-tarikh wa hunaka rijalun yasnauhum at-tarikh mu ne ko am na góor ñoo xam ne ñoo créé histoire waaye am na ñoo xam ne histoire leen créé mu ne ko yow nag bokk nga ci ñi créé histoire mais histoire bi nga créé nag ndax bu positive la wala bu négative la yow doo ko tontu génération yii ñëw ñoo koy tontu mu ne ko ay affaire bi du loolu man mii di wax ak yow jeune la te am na yeneen junniy jeunes yu nekk ci monde bi comme man te islam bi di sunu ndono ñu bëggoon buy ñëw ci ñun day yokk waaye du wàññeeku te lii ngeen di def nag ci lay wàññi islam bi la bokk rangoo ñu Saddam Hussein yi di sotteeku mu génnee mouchoir bu weex bi ci poosam di ko fomp ku dem ca ouverture porte ouverte ya keroog ci stand moom Serigne Moustapha Sy seetaan nga vidéo ba Saddam Hussein ne kii fan la jóge ñu ne ko Sénégal mu ne ko sa président de mënoon na koo dox ndax may naa ko ci sama bopp te séq nañ ko waaye comme yow yaa ko dox yal na yàlla fay li yiw ne leen nag du dama bañ a sax dellu ginnaaw waaye liñ bëgg laa dul def ndax dañoo bëgg ma négocier ak américains yi te jotewuma ak américains yi sama mbokki arab laa joteel bu ñu nangoo ñoom ñu toog luñ ma sant ma def ko bu dul loolu nag ma wax leen ne damay jihaadi te su ma pertee guerre bi ba perte ko dinaa dem 6 mois effectivement guerre boobu George Bush père daf koo perte ba mu wàcc Bill Clinton toog ba George Bush fils ñëwaat ci lañ soog a attaqué waat Iraq ba ni ñu éliminer Saddam Hussein ci boobu jamono Serigne Moustapha Sy di taxawaay yooyu amoon na yeneen i xarakaat islamique yeneen i mouvement islamique yu fi nekkoon bu mel ne FIS bu Algérie te Abbas Madani jiite woon ko FIS bu Algérie demoon na ba gagné woon na élection yi ca Algérie amoon na li ñu tuddee Ixwaanul Muslimoun mooy frère musulman d'Égypte ba leen nit ñi di marginaliser ndax seeni comportement ak seeni sikkim dañoo wat seeni sikkim jaxasoo ci biir population bi
ñu dem ci élection ñoom ñu gagné élection ya ñu fal Mohamed Morsi démocratiquement neexul tubaab yi dañ koo wàccee tëj ko kaso bañ ko génne tuut la ci teg wuy ji na boromam déggatoo fenn frère musulman d'Égypte. amoon na itam lu ñoo tuddee Hezbollah ca Liban ñoom rek ñoo mas a jaamaarloo ak Israël dellu ginnaaw. amoon na itam lu ñoo tuddee Hamas ak Al-Fatah ca Palestine di jàppalante ak Yasser Arafat. ana Hamas tey ana Al-Fatah ana Hezbollah ana frère musulman ana fils bu Algérie ana Saddam Hussein ana Kadhafi bi daj lu ne pour unité africaine am ñoom ñëpp kenn ak existeetul ñii rey nañ leen ñii tëj nañ leen ba ñu faatu ñii ñu mettre leen en résidence surveillée ba nekkatuñu kenn na ci des benn mouvement ci des mooy daairatul mustarshidina wal mustarshidat ak Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy. malgré nag ni mu ko waxee état bu fi mus a jaar gouvernement bu fi mus a jaar xeex nga ko gouvernement bu fi mus a jaar def nga ko face loo xam ci pexe loo xam ci lu bon loo xam ci lu ñaaw def nga ko sa diggante ak moom. kon loolu mooy wane nekk gi mu nekk rasulun mursal ndax bu nekkul woon rasulun mursal rek fa ñu jaarale ay moromam ñu jaarale ko fa. waaw buñ dee diirandoo fukki nit pour jam leen juróom-ñeent yépp buñ daanoo yow mennum yow boo fa desee waaye buñ la dee jam diir côté bu nekk itam baye bu muñ ko rek ndax benn morso ndawal bu nekkee ci ndab kenn nit jël ko na xam ne bët yépp fokk ñu xool ko coow li lii la rek la mooy lii lépp ci kenn dong waaw. ok gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax